au nom d'Allah miséricordieux et le très miséricordieux et de par sa bienveillance di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah à toute la communauté Layène di sant di gërëm ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy waa kër maam Limaamu Laay di sant waa kër Seydina Issa Laay di sant sama Ibrahima sama xarit bi nga xamante ni tey moom mooy Idrissa Sarr ñu koy woowee Big Boss ñu nekk daara Mame Seye ñu nekkandoo port avant may nekk maire boobu ba léegi tey ñu invité waat ma fi may wax bu gàtt rek di wax ni képp ku yeewoo région de Dakar ba am ci ndombal tànk am fi raay bu mu mën ci doon war nga ko sante Seydina Limamou Laye parce que moom moo ñu yaatal Dakaaru Njaay tey ba dalal ñu fi ba ñu ñëpp tey mun fay juddoo ba am fi ay ndombal tànk kon nag ñoo ngi sant njabootam yi yëpp jëli gërëm tam bi nag mooy paix moom nag jàmm ci la mos a dox parce que ni njabootam gi solo sax xam nga ni couleur paix la maanaam couleur jàmm la te jàmm moo tax réew mën a avancer ndax jàmm bu amul stabilité sociale du mën a am kon nag wax dëgg fa yàlla Seydina Limamou amuñu fayam dañ ko ñaanal yàlla tax ñu si barkeem ba dolli leeram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yaakaaram di wóoluteem salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah alamin di ñaan yàlla ñu fekkee déwén di ñaan xalifa général des Layènes yàlla guddal fanam may ko wér jàppale mboolem njabootam may santaal tamit di gërëm sama kilifa le président Ousmane Sonko bi nga xam tamit maa ngi koy nuyu de passage di ko sant di ko gërëm moom buñ fa teewee rek buñ fay teew ci ndigalam ak ci kilifteefam parce que ku fonk sëriñ si la fonk njaboot Seydina Limamou Laye la te moom incha allah sax dina teew maa moo ñëw si kan incha allahu rabbi li ci mën a jox mooy suñu kàddu yi nga xam ne moom la ci mën a jox incha allah ñëpp xam nañ benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar fi ñun ñëpp ay mbokk lañ te ñun ñëpp ay demalante di dëkkalante sa doom dina ñëw takk sama doom wala ma ñëw takk sa doom kon benn bopp la te benn mbokk lañ benn mbokk ak benn bopp nag kenn du ko mën a séparer waaye ñaareel ba mooy am na loo xam te ni tamit kilifteef la ndax kii taxaw nii waaju la ci man mu Idrissa Sarr mu nekkandoo port pendant 22 ans de transit mu nekk fa nekkin bu rafet tey tam bu ñu invité dalal ñu fi ndax ñu invité tam bëri na chaque année que xalif laa doon dal mais tey dama ni ko dama lay ñëw spécial parce que at bu ne da nga ma invité jot na nag tey man tam ma delloo li ma moom waaye nekk gi ma nekk maire tamit firiwul ni dañu war nekk duñ bañ a nekk ay taalibe lañ parce que ñun képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah di yaatal mission rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu sa njaboot lañ kon moo tax tey ñëw si wuy si bis bi waa Kër Massar ñëpp a ngi leen nuyu tey waa Kër Massar ñëpp ay kaar lañ ay bis pour ñëw ci bis bi parce que Seydina Limamou bu wootee kenn warul toog kenn warul des salaamaaleykum wa rahmatullah